Samba yaane nga laale baaxu góor ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production ci njiitalu Makandaay l'héritier moo woote le 4 mai ci arène nationale combat bu doy waar combat bu yéeme l'expérience face à la jeunesse Modou Anta le tigre de Thiès moo war a jàkkaarloo ak Prince le nouveau phénomène de l'arène Makar ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Halimeng le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne waaye nag mbokk yi deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jër yi Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas cey claf bii baax na rek Petit Baye Fall ak Oligans Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñemeris mbokk yi lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 3000 francs donc waa diaspora 7,99 €. Sponsor leader 1xBet. Les Ali, chocolat Delia, huile Kadi, boisson énergie King Café, dibiterie Uba, la Lonase, restaurant Le Calon, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs. Annexe loge 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès Prince ñu ànd ci ak Gaston Production. non 30 secondes sax France dama ko mere si 30 secondes yi moom parce que 10 secondes mën na ko def. 10 secondes lay daan 30 secondes sax bëri na si Eumeu Sène. 30 secondes bëri na 10. est-ce que waxoo Xaadim Ngom yow. waaye 10 secondes rek baax na ci Eumeu Sène. Eumeu Sène du dërë du champion d'Afrique du tous. champion d'Afrique la nag. lu ko def champion d'Afrique. lu ko def du dara. du champion d'Afrique du dara. te comme da doon bañ booy bi jël na booy bi dina ko wane. te nag moom noonu bu ko Franc daane mu bàyyi bëre. moom loolu la wax bu ko Franc ba jaane mu tekki ngembam loolu la wax. kon li ko Mansour Ba fay yëpp jàmbaar fay ko yëpp na ko dajale dem préparer retraitam ndax kon bu dee nit ak kàddoom. sàmm na kàddoom. waaw bu paree dina bàyyi. luy loolu. Franc da koy daan incha allah moom na dëggal boppam rek. mais Eumeu Sène nag naa la xamal leen de du magu kenn de. waaw yow mais Franc mooy xale kenn. waaw loolu moom bàyyi leen ko xel Franc de du xale kenn de. Franc waaw yow. Franc lu mu ëppalee Eumeu Sène. logiquement rek waxuñu faat lu mu dàq Eumeu Sène. logiquement da ko gën a nekk xale. moo ko ëpp doole d'accord nga. waaw. bëre dóor xam nga bëre dafa bëri façon ñi dañoo mën bëre simple ñi mën bëre dóor. mais Franc mbëru bëre dóor la. waaw mbëru bëre dóor dafa mën a jeexal combat. kon moo dàq bëre Eumeu Sène. moom moo ko dàq sax xeex si làmb. moo dàq lépp Eumeu Sène. bëre dóor moo ko dàq fuuf moo ko dàq xeex moo ko dàq lépp ci làmb. kon Eumeu Sène amu fa sax Eumeu Sène da ko njëkk a fël rek. mais Franc percé na ba dab la. kenn mënu koo bañ instant bi te VIP yëpp nañu wàcc. dëgg la ndax xam nga ni Eumeu Sène boo yi doon nekk ci porte pour dem yëpp moo leen freiné ku ci mel ni Sa Thiès. waaw Sa Thiès dafa toog di ko xaar di ko déglu ak yooyu te kii du ko xaar. kii ni mu def Ama daal loolu loo koy def. Ama sax yéex na tuuti parce que Ama dafa nekk di anéer combat bi xaw a dire ay 1 minute quelques secondes mooy de 1 minute 30 mais bu taxawee mooy gën a gaaw 10 secondes yooyu koy moom bu taxawee mu daan ko incha allah. Eumeu Sène nga di wax. Eumeu Sène surtout Samba Xoyaan bi laa wax. waaw yow Eumeu bi Modou Lo daan ñaari yoon laala bu taxawee Franc jaarale ko. daan Bombardier ñaari yoon. Eumeu bi Modou Lo daan bu taxawee laala mu jaarale ko. daan Sa Thiès xale bi gën a ci lamb. daan Lac de Guiers. waaw. dama ne la. nañu yónni yàgg. Mansour na jàpp dat rek. waaw bu jàppee dat. incha allah. liggéey bi day continuer ñu ngi ci liggéey bi nii. dañ leen dee dara. mais dem gis nañu. ambassadrice bu France ñëw fii. dajale leen ngeen waxtaan. parce que booloo bi ngeen luñ ci mën a. non booloo bi moom xam nga mooy da di dëgg rek et puis xam nga mag ñi dañoo yërëm seeni rakk xale yi tamit seen loxo set ñu mën a bokk ak mag ñi. parce que xale bu loxoom setee mën a bokk ak ay mag quoi. waaye Modou Lo bu ko neexoon bu ko ambassadrice bi woowee moom mun na taal otoom dem. dëgg la te boobaa kenn du wax. mais moom mooy jël téléphone am ku nekk mu wala mbër naka mu nice tey fii la rendez-vous bi fii la fii la ñuy daje. comprendre nga même ku yorul moto yoroo oto dana naan jëlal taxi boo ñëwee moom moo koy fay. loolu mënoon na ko si bañ a fekk. dëgg la waaw moom tamit abi rakam ku mu si woo tamit. fu mu mën a lu mu mën a jàpp day ñëw. dëgg la ay rakam tamit bu ñu amee combat. moom mu jàpp li mu si mën mu jàppale leen. waaw loolu kese la ànd bi. non ànd 100% moom bu dëggu laa la bu dëggu xam nga ànd nii si ay image kii na mais ñun boo ñu fekkee gis nga fu caméra tàkkul dara tàkkul ñu ñooy far ñooy. Franc sànq pourtant yëre yi muy entraîné dama koy entraîné sama poignet yi fii nii moom laa ko àll léegi moom lay entraîné mais loolu ñu ko ñemee bariwul ña xam day xoolal day simi yëre teg wala mu teg ay dàll ma jël ko daw dem yóbbu ko suma kër def su lu ma neex mais loolu ñu ko ñemee bariwul am na ñoo xam ne ni duñ sax bokk comme entraînement ni seen ñax di génne
kon ànd bi mooy dëgg quoi. dëgg la am na ñoo xam ne balaa ngeen a gis ñuy ànd. il faut Sidi war a ñëw. waaw ñu dajale ñëpp ñëw nag ku nekk sañse ñuy tëb a dal. mais yéen waaw mais yéen heure bu leen bettee fekk leen. non ñun loolu dafa dëggu quoi. te yàlla am na ànd yoo xam ne du ko seetaan. dëgg la waaw te ànd yi ñuy ànd nii maanaam ku nekk da siy gis sa bopp. tey jii nii man su may bëree ak Dame Sène day bénéficier si man may bénéficier si moom mun naa am si lamb adversaire boo xam ne comme man la mel mun naa am adversaire boo xam ne comme moom la mel kon tey jii relation la boo xam ne nii relation symbiose la quoi da ngay jox ma lay jox nga lay jox waaye loolu du dara parce que am na du neex ba ngeen mës a bëre du ngeen bëre waaw kon kay da ngeen ànd rek am na solo ñi mënul tàggoo dañuy ànd loolu am na solo yàpp gone nag bu ñu sol kii wu mag la de waaw non parce que lim fi wax nii wax yu am solo la wax fi yàpp mag dafa doy waar non mais xam nga mais xam nga kuy wax loo xam moom doo juum xam nga kan mooy metti waaw kii wax loo xam ne xamu ko wala da koy répété toog naan suba wuñ ma jëlee lu ma war a wax lii laa war a wax lii waaw li may wax nii nekkul lu may préparé lu naturel la dëgg la te vie bi ni mu demee noonu laa la koy expliqué dëgg la yàlla xam na ne ñun ñooy nekk chaque jour waaw te ku amuñu problème ay ka nga wóor nit ki doo ko jot wala yooyu dëgg la boo si woo da lay jot xam nga ku si am programme boo ñu waree ànd da ngeen dem combat laay Pythagore bi passé rek man ak Franc kese ñoo àndoon ak Dame Sène dëgg la si oto bi dëgg la te pourtant doo xam dara sax buñ gaaree fenn kenn ne oto bi moom amul chauffeur ku taal rek ñëw dawal dem dañuy gaaree fenn def dara keneen ku njëkk a jekku caabi da ngay tawal ngeen dem seen yoon dëgg la loolu am na solo mais wax kenn mënul jaay kenn affaire star quoi xam naa gis naa ko yéen ñëpp a far mais waxal ci Mamor bu mujj wax ko li nga koy wax Mamor non li ma koy wax moom mooy Mamor boo taxawee sa bopp boo taxawee ma duma la daan la boo doyee ma duma la daan la man li ma lay ñaan mooy nga ñëw at bi nañu pare nga rek man sa présence rek laa la ñaan insha allahu rabbi waaw na ñëw rek na ñëw sant ma ko mu def dara parce que man maay xale maa soxla moom bu ko neexee bu mu def dara na taxaw man ma def lépp insha allah taxawal rek man ma def lépp àndal ak say mbokk nga ñëw ñu ëmb la nga ñëw ma duma la daan la insha allah supporters yi non samay supporters moom instant yi si li ñu war a nekk rek muy mobilisation man moom ku ma xam ma si mobilisation su may dem Tëngéej su ma jógee Tëngéej ñëw kenn du des parcelle waxi nopp bari ngi ñëpp mais man fu nekk am naa fa ay supporters quoi Pikine Yëmbal ba Fass Mbao am naa fépp ay supporters xam nga kon samay frère lañ aussi du sax ay supporters parce que ñooñu samay frère lañ ñii samay xarit lañ ñii ñoo fowandoo dëgg la xam nga di leen sant di leen gërëm rek parce que mbër amul lu dul ko koy dooleel aussi koo xam ne ni saa yu wootee ñu ñëw parce que promoteur yi nag ku dul mobiliser duñu la tëgg quoi dëgg la am na solo te nag gis nga wax ji bari na torop mais kalaaf bi ma dugg nii amul kenn ku ma si gën palmarès te ñi si nekk ñëpp daanu nañ te man 9 combats laa def bi may dugg si kalaaf bi 8 combats laa defoon am 7 victoires am benn match nul 8 combats 7 victoires benn match nul laa duggee si kalaaf bi dëgg la kon kalaaf bi muy poule A ba poule B amul kenn ku ma si gën palmarès loolu dëgg la waaw te man nag bu ma kenn gëmul man gëm naa sama bopp quoi dëgg la loolu am na solo waaw Gaston moom di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla xam nga li muy séntu si ñun yàlla defal ko parce que ku doon tëgg sa papa ñëw ba lay tëgg waaw loolu sant yàlla quoi dëgg la structure bu mag la xam nga ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli ko sutura dolli sponsor yi gën ko wuy si aussi quoi vraiment loolu am na te journée boobu drapeau dañuy doole njukkal Père Gaston suñu Père Gaston mu war a am 1 an ci suuf si mois de mai bi waaw loolu xam nga loolu yokkute làmb la quoi yokkute làmb la dëgg la di wax ni gars yi comme heure bi changé na ak yooyu te man maa ngi jógee ba Tëngéej man moom 11h incha allah ma départ waaw Tëngéej laay waree caw leen incha allah 11h ma takk samay kii ñëw stade incha allah rabbi teel a bëre teel a daan teel a ñibbi yëngal ba caw leen bu neexee yàlla loolu am na solo jaajëf mbokk yi lii lañ leen andiloon tey di leen jox dig daje waaw aca mën na woote mën ta ñàkk xam nga gars yi si jàpp parce que mobilisation yi gars dañ ci war a jàpp waaw loolu mënul ñàkk waaw noonu la demee nag xam nga maa ngi woo say lii liste la de waaw liste la xam nga liste bi sax du dara parce que ñii dañ ciy jàpp ñii samay xarit lañ quoi si sant bu baax sama coach yi xam nga jàpp nañ si bu baax a baax coach yi moom awma seen fay waaw ñoom laay njëkkee ku si mel ni aussi sama nijaay tonton ma Ndiaye Meng da siy jàpp bu baax a baax moom awma fayam maam père ba sama papa Modou Lo xam nga El Hadj Malick Tall PDG Mansour Ba papa Gueye Xeer assurance Goro Mbaxal Ousmane Sy si Jesner bu naa ma du jafe xam nga sama mafia Brésil bi yëpp ku si mel ni Fallou ak Maguette président May Ndiaye Abdou Diouf Daouda Mbow Issou Ndoye l'international maa ngi ko ci woo moom waa Bargny yëpp Père Fodé aussi maa ngi ko ci woo ak bergerie Akhloulaye bi di ci woo Sakal sama papa Bigui Ndoye bergerie Akhloulaye bi yëpp waaw Aziz borom Sekera maa ngi koy sant bu baax a baax borom Sekera yooyu moom sama waay la si jàpp bu baax a baax Modou Baye Fall xam nga borom moo production tonton ma soogi Gueye Teranga waaw moom sama frère El Hadj Gueye Teranga Idaali bu xarañ loo moom tamit da si jàpp bu baax a baax Idaali bu Kër Massar Modou Gueye sama frère borom Diaguen Lay Ndiaye bu Coens Ibra Mbaye Faye bu Ñoojoor xam nga Mama Dianke Lamine ak Big Thier Sadio Mané le coiffeur du peuple Diagne Holding Ami Kane xam nga ak Tanday Anta Sa Thiès ak famille bi yëpp man Sa Thiès sama non Abdou Aziz quoi même maa ngi koy woowee Sa Thiès sama frère la xam nga Fallou bu Sey jàmbaar non Papi Tanor
maa ngi koy woo baax a baax Almadinatu Rasul Aluminium Mbaye Gueye sama frère laay téléphone borom téléphone yu baax yi moo bu sey jàmbaar maa ngi koy sant bu baax Dame Fils de Mengen la nëmboon des tiktokeur aussi moom day jàpp si affaire bu baax a baax président Babacar Ndiaye TFC sama papa Dolf Baye Pël Assane Fall borom Global Textile tonton Tepa aussi maa ngi lay woo ci combat borom Lac Rose Pambay iPhone Pambay bu Thiaroye maa ngi lay woo bu baax Milo waaye borom waa Espagne yëpp sama frère yi nekk foofu noonu waa Yëmbal waa Bentali aussi waaw di woo tamit mafia maam Cheikh bi yëpp fayloo bi ku si mel ni Awa Mbaye borom marque yi madame Seck borom France xam nga Sadikh borom France ak Moussa Diagne borom États-Unis noonu la demee nag Zé le vrai aussi maa ngi ko ci woo di wax tamit góor a mbaxal xam nga moom da siy jàpp bu baax a baax waaw moom am na loo parti boo xam ne teg naa ko ci loxom quoi moom daf may jàppale boole maa ay nit ñu may jàppale kuy jàppale papa rek war nga mën a jàppale doom ñun ay doomu roi des arènes lañ xam nga te loolu sens la quoi ñu ngi woo képp koo xam ne nii mun nga ñëw jàpp si rek te ñun jàppale bi ñuy laaj yëpp si côté billet la billetterie bu ñu mën a jàppale si billetterie ak côté regroupement bi rek xam nga te yàlla tax nga ñëw jàppale ñu quoi mais di sant waa Thiawlène ñëpp aw ma seen fay di sant waa Thiawlène baax a baax sama gars yi may àndal foofu ku si mel ni Go ñoom Nger ñoom Baye Sall xam nga ñoom Kunta Go Faye sama gars yëpp mafia bi xam nga aw ma seen fay Sidia aussi depuis Espagne maa ngi béggee ñëpp di nuyu waa Bargny aussi bu baax a baax di nuyu Mama Aïda dama ko fàtte waaw ñoom Amita Kane xam nga ñëpp rek maa ngi nuyu di nuyu sama yaay nag taama mi waaw ñoom Moussi ñoom Asukan ñoom Simon sama grand frère Tiif xam nga Abdou Ndiaye maa ngi béggee ñëpp di sant ñëpp di jox ñëpp rendez-vous incha allahu rabbi sama point de presse nag le premier la jeudi le premier waaw écurie Jàmbaar waaw 100% le premier tefes waaw fi ñuy contacter à partir de 17h rek à partir de 17h jeudi inchallah le premier mais fête du travail la xam nga boo ñëwee xam nga à partir de 17h rek ñu def point de presse inchallah yéen ñëpp invité naa leen waaw ANPS bi noonu la tudd ANPS ñoom ñëpp maa leen invité xam nga di si jiital président Modou Mbaye waaw secrétaire secrétaire ak coordinateur waaw loolu demee yow jàpp nga affaire yi macha allah loolu la demee waaw dëgg la jàmm si yow jaajëf mbër yaa ngeen jëf